حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب شيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب شيخ أحمد مدسيس وهو أن أهدي إليكم تحيات القالصة وتمنيات العظيظة واستفسارات الملحة عن أحوالكم الصحية وعن أحوال أهل أسرة الأحمدية جمعاء وعلى رأسهم بايس أحمد التجاني أيده الله ونصره ورعاه مع جميع الأسرة جمعاء mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox yàlla cër bi moom mooy màggal ko njukkal ko delloo ko cër bi moom te mooy buur bi mu doon ak nangu ne moom mooy buur nangu suñuy njaam nangu suñuy toroxlu nangu suñuy wàcc nangu suñu nekk jaam yoo xam ne jaam yu doyee di lañ jaam yu ñàkk pexe lañ jaam yoo xam ne xamuñ ci suñ bopp dara ñu ngi nangu nguur ak yàlla gi bu baax te di ñaan yàlla mu dëppale ñi ci ay bëgg-bëggam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal kolos notification boobu nga bës abonné bi laal kolos notification boobu xam ne moo ñu may doole. Seydi Hadji Malick dafa ko ne abdun salilun faqirun qaasixun wajilun soo jasaxen asifun yallaahu yallaahu kon jaam foofu mu nangu ne jaam la lépp luy cërëb yàlla mu bàyyee ko ko bépp doomu aadama buy jéem a jël cëru yàlla te mooy rëy rëylu ak ngan lu ak man la bu yàggee da nga xam ne du yow ndax bisan ci bis yi nga xam ne du yow kon ñu ngi nuyu sëriñ bi muy Baasi Ahmad Tijaani di nuyu njabootam yépp bu ñu waxee njabootam nag képp ku bàyyi daam jur wala mu jur sa baay wala mu jur sa yaay ci nga bokk kon ñu ngi nuyu képp ku bàyyi daam jur te muy Baasi Ahmad Tijaani képp kum jur baayam mooy bépp njaboot goo xam ne ñu ngi ci kër gi ñu ngi ci ëtt bi ñu ngi ci réew mi ñim jur seen yaay tabaarakallaahu seen taxawaay gis nañ ko ñim jur seen baay seen taxawaay gis nañ ko sëriñ bi wetul bàyyi seex wetul déedéet heure bu geesoo dana gis ko xam ne bay daam moo jur baayam wala mu gis koo xam ne bay daam moo jur yaayam te lu mu ko sant mu def kon wetut am na wéttal yooyu yal na ko yàlla saxal yal na ko yàlla barkeel di nuyu suñu sëriñ bay daam Siise ca Casamance moo ñu dalal jàng ñu ngi ko nuyu ñu ngi ko ziyaara di ko ñaanal yàlla place ba wét na waaye yal na ko yàlla wéttale Casamance wét na muy Medina Faas yal na leen yàlla wéttale dañoo ñàkk ku kenn mënta wut muy Serigne Jibel Sall ëtt bi dafa ñàkk diggante daaw ak ren ñu xam ne weddiwuñ wax yàlla bi ne maa nan sax min aayaatin aw unsiha naatin bi xay mina aw misla weddiwuñ ko déedéet waaye dañoo ñàkk ñu rëy nag ci kër Baye Daam ñu naqadee wut ñoo xam ne bu ñu leen doon lim danañ bari te fañ dem sori na bëgguñu leen faa fekk léegi te mënatuñu leen a gis mu des ci suñuy xol ñu leen di jooy te nëppeeguñ kon mbég xajagut fi kër gi nekkuñ ci mbég ci dëj lañ nekk ndax daaw ak ren dañ ñee tàgge ñu mu baax ci kër gi yaatu ci kër gi man ci kër gi lool waaye tàgg yi jege lool man de sama njàng sori wut waaye dégg naa ne ñëpp dañ fiy bàyyee ko loolu de dégg naa nit ñi di ko wax te dee moom ah dégg naa de ñu ne neex na ci boo demee ba jàkkaarloog borom bi sa jëf rafet
waaye man de lu mu neex neex tiit naa ci de jékki ba mu yàgg ñu ne jëmm jii de moom lañ doon moom kër gi ñu ne na génn néeg bi ñu génne néeg bi ñu ne na génn kër gi ñu génn kër gi ñu ne na génn dëkk bi ñu génnee ko dëkk bi ñu ne ko yóbbu ci àll ba ñu yóbbu ko ci àll ba ñu ne na ko jegeñaale yu sul te jegeñaale yi kat liñ man rek mooy sul ko dem seen yoon mu des fa ak boromam ak jëfam waa ma bu jëful lu baax dana muccam bu jëfee lu baax la dana mucc bu jëfee safaan ba tam dañuy hump nag waaye yël na ñëpp mucc sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel ci gàmmu gi sonn nga loolu yéen la yàlla jàppale tànqam lu woo dara nag gis nañ ne ku woote nga jog wala woo nga jog jël sa oto def sa gaaswaal tabaarakallaahu dem taxawee moo xam dëj la moo xam ngénte la moo xam céet la tànqam lu woo dara këri diine yëpp yaa ngi fay yónnee fu mel ni Touba fu mel ni Tiwaawoon fu xewle ngay bal délégation wala nga jóg demal sa bopp loolu yàlla gis na ko yal na ko yàlla fay kon wax ji du gudd dañ doon màggal guddi goo xam ne su kenn wéyutoon guddi gi ñun suñ bàyyi alaa yàlla sutu wéy na ko waaw su ko kenn wéyutoon laa wax ñun am nañ luñ wéy ba set duñ tudd wéyu kenn dañuy xormaal nag waa Tiwaawoon ndax bay daam lu mu am fa la ko jëlee fa la jàngee xam-xam fa la jëlee tariqa fa la jëlee lijaasa fa la jublu kon nag seeni wéy faw ñu koy wéy waaye suñu bàyyi alaa sutu waxoon ne fa innahu wulida xaamal fiili ala ixtilaafin jaa fi nuquli min xin wa yin wa yab rabihi awwali fi yawmi lisnayni ala almuawwali fal ixtimaadu indana wal amalu yebbu rabihi awwalin yustakmal loolu day na sëriñ bi nee na njool màkk mu ngi judd ci xaamal fiili fa innahu wulida xaamal fiili mu ne ala ixtilaafin nag ci wutee goo xam ne jaa dikk na fi nuquli ci toxal yi am ñu ne min hin juróom-ñett fan ci weer wi la ñuy màggal juddu njool màkk min hin am ñu ne yin mooy fukk yaa fukk la am ñu ne fukki fan waaw min hin wa yin wayab am ñu ne fukki fan ak ñaar ci rabiul awwal waaye ci bisu altine nag ci liñ sukkandiku balaa yi jot na ñoon nag fa ihtimaadu sukkandiku indana fa ñun mooy yet bu rabiul awwali fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmoo te loolu mooy li nga xam ne moom lañ matal te moom la borom xam-xam yu bëree bëri di jëfandikoo kon sëriñ bi loolu lañ ci doon barkeloo ci gàmmo te mooy njool màkka juddoom maam Seydi Hadji Malick ne guddi njool màkka kenn waru cee mere kenn ku ci mere nit da nga ko war a jéggalu ndax waqat talaaqat wuhuusul xaafiqayni kama sawaakinul bahri qad laaqat min an-nu'ami sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbul kaabatal harami Muhammadul Busayri ne laylatul mawlidi lazi kaana li diini sururun bi yawmihi wasdiaahu wa tawalat busral hawaatifi an qad wulidal Mustafa wa aqal hanaa loolu de la Muhammadul Busayri yi wax balaa yàlla sotti wax lii am Seydi Hadji Malick wax lii xanaa loolu doy na kon fu wér lañ sukkandiku ci gàmmoo dañuy gàmmoo nag lu coow li bëri bidaalaat du bidaalaat dañuy fontoog dañuy caaxaan ñun dañuy gàmmoo ku gàmmoo dañuy gàmmoo ku gàmmoo dañuy gàmmoo ku dajale ñu dajale ku dajalewul ñu dajale ku réussir ñu réussir jërëjëf yéen lu baax ci nit la xaalis ah moom la nit ñi xëccoo léegi xaalis tas na réew mi defar na réew mi nag tas na réew mi defar na réew mi ndax biñ ko laajee nit ki ne ko wóyal ñu xaalis daf ne baax na akrim bihi asfara raqat sufrata jawaaba afaqin tarama safra waaw nee na xaalis ah waaye gàmmo gi tas na di wala ngeen bëgg ko tàmbaliwaat barakallahu fiika nee na xaalis la wax ne ko taggal ma ko mu ne ko danaa la ko taggal bu baax ñu ne ko noo koy taggee mu ne akrim kaawtif ak tedd nga nekk na ci xaalis asfara aji gel la raaqat mu ne day melxat raaqat
taraamat safratuhu mu ne tukkim dafa sànneeku ci réew moo dem fekkul moom rek la nit ñi di ut te mu ne dafa mel ni boo ko déggee yëngatum sax da ngay kontaan mu ne jigéen sax bu nekkee ci kër gi bu xaalis ñëw jigéen ji du génn kër gi loolu wax de nee na bu jigéen bu matee sëkk war a sëyi ku amul xaalis doo ko fi jële loolu wax de daa di ko tagg ne dafa mel ni sax dañ ko xaree ci ab xol ka annahu min al qulubi nuxrat dafa mel ni xaalis dafa mel ni dañoo dagg ci xol tudd ci xaalis ñu ne ko tagg nga ko de waaye dañoo bëggoon nga xas ko nag mu ne xas gi de mooy boole mbokk yi xaalis mooy boole mbokk yi xaalis ku ko amel nit bu ko séenee làqatu bëri na koo xam ne mu ngay tëju ñàkkaa joxee tax muy tëju bëri na koo xam ne mu ngay daw ku ameel bor tabaarakallaahu mu ne dafa mel ni naafiq ndax day boole ay bokk wax ci ay wax yu garaaw kon nag ndeke mbir mu nekk baax na waaye na ko nit ka da defee moom la ñuy seet waaw nu ko belaajo li sot waxee woon ca wéyam ba alal du bon la ñu caay jëf moo di bon ba nga gis ñiy xas alal bëri waaye yow bu mu taxit xutu la loolu loo ko alal du bon la ñu caay jëf xam nga mbir mi mën naa baax waaye ndax yow ni nga ko utiliser baax na loolu mooy problème bi téléphone bi lu baax la dañ ciy jokkoo ma wax la xibaar léegi nga ñëw te doo ci sonn ma yónni la ci xaalis léegi nga faj sa soxla waaye nit dañ ci yàq ab sëy ndax da nga yónni audio bu tas dëkk kon mbir mu nekk la ñu caay jëf la ñuy seet waaye mbir moom kenn ne bon na kon nag tabaarakallaa du gudd sëriñ bi ñu ngi lay siyaara di la wàcce sa wàccuwaay di la ñaan yàlla nga yàgg fi loolu te ànd ak wér te ñu fekkee ko nag duñu la wax nga yàgg fi te wér rek waaye dañ ciy boole suñu bopp séeréer ba dafa waxoon ne ko sëriñ gi ñu ngi lay ñaanal nga am téeméer at ak juróom fukk yoo xam ne foo geesoo gis ñi xam nga yël na fi yàgg te wér rek doy moom daf fi yàgg te wér ñun tam ñu nekk fi di ko wéttile muuraa bi rahmatullahi alayhi doomu bayaas la daf daan nuyu sama baay léeg suba teel sama baay nee na man nag néew bi daal li ma ci gën a tiital mooy yël nañ ñu gunge ba ñeme ma ne ko léegi bu ngeen ñeme nag léegi est-ce que sama papa nee na muuraay balaay tàggoo dana ma ne yël na ngeen ñu gunge ba ñeme ma ne ko léegi après bu ngeen ñemee nag léegi xaa ngeen dem Mourou Habib nee na bu néewee sama baay dina ko yël na ngeen ñu gunge ba ñeme sama baay dafa léegi bu ngeen ñemee nag bu ñemee ñu dem loolu moo fi nekk innal mënoona yes sabilu fa man yëkkun lam yajtahi yu birahali fa ka ànaqat nee na dee moo ne ci yoon wi ku waajut doo waaj lu amaa waxoon ci gune mag ci dee bay toog te naan jaamu yàlla man dama waragul mag ak gune em ci dee loo mënta lay layu la almawtu baabun fa kullu naati daaqilu yaa layta sirri ba'dal mawti madaaru ku ko topp doo fi jógee yoor nga jëm rek ndax tabaarakallaahu gàmmu moom gàmmoo la li ci nekk dafa bëri te du jeex waaye man daal du ma tëñ mukk te digaluma sama bopp ak samay morom nañ la jox jigéen ñi dépasse jigéen nañ leen di jox dépasse te bàyyi tappale yi yor soxna muy togg muy neex nga ko neex naag toñ nga fekk tabaarakallaahu te doo ko jox benn dërëm loolu gàcce la ndax boo ko jox sa morom jox ko loo léttam yaag laa la yow mi jëkkëram tëxu la te boo waxee ne wa yi yëf man la ko xamitam kon daala wax du rafet ma man ko yow mu tëla ca marte seeni këfin loo wax ñu jog faxu la lay saf si ñam ba mu neex bal xaaja wax xamu la lay toofa ak jën ya booleeg soble leen dolo la bal faate ween mbiram roofay safal jën yu too yow mos nga ko mosula ku ko topp du jax ku ko topp du jax waaw sëriñ bi loolu daal moo doon wax ji ndax alquran daf ñu jàngal ne bokk na ci ay kawtéefam an xalaqa lakum min anfusikum aswaajan pourquoi mu ne li taskunu ilayha yàlla nee na damaa bind ci yéen bokk na ci samay kawtéef bind gi ma bind ci yéen
ngeen mën a takk ci xeetu nit nga xam ne yàlla waxul la nga takk bàyyam waaye nit njaay la wax nga takk ko mooy nit nag boo ko takkee li jaadu seen diggante mooy li taskunu ilayha ak dal da am seen diggante moom ndaw si muy dalal góor gi xam nga góor gu dem uti amut góor gu dem uti ba sonn ñëw ba agsi si méegu daraam nga ne ko facture baa ngi nii si méegu daraam nga ne ko saakob ceeb bi jeex na si méegu daraam nga ne ko diw ñëw na fi di la fayeeku bor si méegu daraam nga ne ko ordonnance baa ngi nii bu dee yaa ko rey góor kenn du ko gàddul xot saako ne ko ceeb bi jeex na danga ko wax mu ngi waaj a jeex góor bu fekkee dafa tukki ñëw bàyyil ba mu dallu nga jox ko ndox mu sedd mu naan nga bàyyi ko ba mu dal nga dog koo wax luñ ko yóbbant waaye am na ci ñoo xam ne ñoom joxe facture ak joxe xotti saako moo leen gënal luñ mën a am foofu laay tëjee nag dafa am borom kër goo xam ne soxna si dafa ñëw ne ko sànni ko saako bi ne ko ceeb bi jeex na mu ne ko lu ciy pexe mu ne ko awma pexe mu wax mu ne nas nañ pexe mu ne waaye ceeb bi daal jeex na daal moom mooy baat bi tey góor gi xam ne lii nag ku ci jogut dañ la ko dëkk di wax te moom naqadi na ko mu jékk moom yàgg mu jël téléphone ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fekkee jabar jaa ngi koo dégg jabar ne nijaay mbaa jàmm mu ne ko loolu kay mënuma la ko wax nijaay gaayo mu ne ko mënuma la koo wax mu ne ko nijaay lu xew mu ne ko sa baay lañ fi wax léegi sa baay moo faatu du dëgg waaye dafa bëgg ñu li ko naqadi ñu dem ba ci baay ñu lijjanti ko jeex na jigéen ñi dañoo bëgg jeex na léegi mu ne ñu départ nag ndaw si ne ko nu ñuy def mu ne ko nañ xaaral ba sarax sax comme dëkk bi dara newu fi ni yaay ne jabar ji ne ko sama baay nag du génn àdduna ñuy xaar sarax dañuy dem léegi mu ne ko da nga am dara mu ne ko mën nañoo def pexe ba dem mu ne ko kon nañ def pexe ba dem ñu def pexe ba dem fekk baay jaa ngi toog jabar ji bi mu gisee baay ji ne ko sama nijaay de moo ne ma da ngaa faatu mu ne ko yaa ma ne ceeb bi jeex na may la sa baay dee na yaa ne ma ceeb bi jeex na may la sa baay dee na baay ji ne ko ceeb bi jeex na ak sa baay dee na ñooyam da ko wax mu ngi waaj a jeex kon nañ di wax mu ngi waaj a jeex weer waa ngi waaj a dee ndax jigéen sax su bëggee dëgg borom këram lu muy def daf cay jàpp day génnee loxoom dugal ci am na ñoo xam ne seen borom kër yëguñ dara moo tax fu leen gis da leen ñee ñoo leen di paaseel ñoo leen di fóotal ñoo leen di toppatoo fuñ génn nit ñi da leen ñee waaye am na ñoo xam ne seen jëkkër dañuy wow kongo parce que toppatoo wuñ leen danaa xamoon nit góor naka du ndax boo gisee góor ñu bëri dox mi bëri rek da nga gisut jàmm waaye boo amee jàmm doo dem fenn boo amee jàmm doo dem fenn ci kër gi rek ngay toog ñoo lay toppatoo rek tabaarakallaahu kon loolu maa ngi koy dénk jigéen ñi ni soxna Khadija amee woon ndam ci Seydina Muhammad ñun lañ ko amee ndam ci seen i borom kër soxna Khadija am naa yonent bi ñaar fukki at ak juróom yonent bi amul beneen soxna te mooy njaati gi mooy surga bi mooy joxe dépasse ba pare dugg ci waañ bi te boobu mu ëpp alal ci màkk ci njib ëpp alal la bokk ba pare tànn njool màkk na ci gannaawam comme ni ko Alaaji Xaasim doon waxee naañ na ba pare jarut jaaraat waaye jigéen dafay jox jëkkëram solution jigéen dafay jox jëkkëram solution ne koy nijaay foogoo bu ñu defoon nangam moo gën waaye sama yoon nekku ci rek yonent ba mu tiitee ba mu ñëwee ku ko dalal Xadija moo ko dalal ànd ak moom dem ci sëriñ kon da ngay jigéen yàgg nañu dem ci sëriñ fasal ma xam nga ana faskat yi ñu ngi fay mu waaye jigéen ñi ndeke dañuy dem ci sëriñ yi de Xadija moo njëkk a dem wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yaa ngay tiit waaye jarul ngay tiit mu ne ko lu tax mu ne ko yàlla du la gàccal da ngay teral gan da ngay dimbale way ñàkk yi yaay sang bu tedd bi ànd lak dal danaa def solution nag solution mooy damay dindi sama musóor gi teg ko li lay tiital bu la tiitalee ma xam ne seytaane ndax seytaane xool boppam jigéen yoonam nekku ci waaye malaaka du gis boppam jigéen mukk moo tax kër gu def boppam neen malaaka du fa dugg kër goo xam ne jigéen ñi boppam neen la ñuy def malaaka yi duñ fa jege malaaka du gis boppam jigéen ñi mu dindi musóor gi ne ko yaa ngi ko gis mu ne ko déedéet mu ne ko kon teeyal du seytaane de malaaka la waaye nag man du ma yem foofu damay dem ci sëriñ laaj ko dem ci Waraqat Nawfal ne ko sama nijaay ji lu ko dal seetal ma ko lan la mu def nii ne ko laa ilaha illa kii de la daan dikkal yonent yi moo ko dikkal waaye su fekkoon ne maa ngi fi boo liggéey buñ koy génnee danaa ci jàpp ne ko dañ ma génne bañ a génne yow ni nga mel ku ko mel ci dëkk ñu génnee la ni nga mel ku ko mel ci dëkk ñu génnee la dëkk
te ëllëg dañ la génnee te bu ñu la doon génnee ellante woon mu fekk ma nekk waxambaane jàppale la kon moom yàlla wan na ko bu baax a baax kan mooy Seydina Muhammad moo tax Seydi Hadj Malick wax ko sallallahu alayhi wa sallam saxnaa Khadija ñaar fukki at ak juróom moom kenn rek moo ne ci kër ga ku bëgg na faax sa biir kër jëkkër doo am wujji del toppatoo sa jëkkër wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa yàlla yàlla rabbi la